seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. ginnaaw bu ñu nuyoo président daayira Ansaaru Diin nuyu mbooleem membre yi nuyu professeurs yi ak jàngalekat yi nuyu kilifa yi nuyu délégation yi nga xam ne yépp ñoo jóge ci dëkk yi ni ko Cheikh lime léegi nuyu tamit xale yi nga xam ne ay ndaw lañu jóge fu sore ci ay dëkk àndandoo ñëw ngir teewe bés bi ñu ngi leen di dalal bu baax ci barab boo xam ne seen barab ni ngeen ko baaxoo def nag ci at bu nekk nga xam ne moom la daayira bi di def ñu ngi ci gërëm bu baax ñu ko jiite ndax sonn nañ Cheikh Mbacke kan ñoom duñu lim waxtu ne ñu ngi coordonné di jokkaloo ngir rek bëgg rek li ñu dajale te yàlla rek tax te bëggu ci gisuñu ci seen bopp xooluñu ko ci sax bañ a tasaaroo loolu moo tax ndam luñ ci am rek yàlla moo ci ànd ak ñoom waxuma sax dara wante daayira bi li mu carrière ci ay activité ak ay yëngutu yoo xam ne diine la naam wante humanité yi tamit ñu ngi ci biir te diine ak humanisme bu ñoo bokk loolu moo tax ñuy am mbégte di ko bokk ak yéen ndax li tax xam ngeen ne yéen dégg ngeen ne daayira du dajale xaalis rek dem sukk fenn jox ko kenn génn ca doo ko gëstu sax doo xam fu mu koy def ak mu koy def yéen daayira ni ngeen koo xamee mooy ni ko alxuraan waxe wala niñ ko war a déggee bokk ci alxuraan at-taawun wa taraab wa tasaabu ala birri wa taqwa loolu moo war a firi baatu daayira bu dul loolu nag ba naa nekk daayira saw ala day taay loolu yéen da ngeen ko teel a dégg ndax li ngeen ko déggee mooy xale yi ñépp a ngi ci dëkk yu baree ngi ci kër yu diine yépp a ngi ci te loolu bu fekkoon ne da nga ne kaay leen lu dajale pour dajale xaalis pour yët ko kenn kon am na ñoo xam ne moom duñ ci dugg ndax am nañ feneen fu ñu ko bëgg yóbbu waaye li ngeen tax a jóg mooy yàlla ànd ngir lu baax kon loolu tamit résultat bi defe naa ne moo feeñ kon ñoo ngi leen di gën a encouragé bu baax ni ngeen nekk exemple ci wàllu boobu ci fexe ba orientation yi nga xam ne moom la diine tax a jóg ak jàngale ma lislaam di jàngale ci nit fexe ba ànd mais ànd ba itam lii tax mu mën a nekk mooy àndu dëgg mooy ànd bu yàlla ànd bu dul boobu rek moo tax al birr wa taqwa yàlla da ko cee sàrt lu mu mën di doon rek ak dimbalante ak jàppalante bu mu mën di doon rek bu ko loolu lënu tasaaroo rek lay mujj wala ñàkkante yéen ñi nga xam ne yéen ay waa daayira daje bii ngeen di daje am na lu bari lu mu mën a indi ci ay résultats ci loo xam ne ndam la ci éducation wante ndam la ci enseignement tamit ndax jàng yar ak jàngale dafa war a nekk principe ci mbir yi nga xam ne mooy lëkkale nit ak nit ñaari yooyu bu fekkee dajewul ci nit dina jafe lool ay nit ànd bu dëgër am yar am xam-xam loolu ca la ñuy mën a dem ba seen gëm-gëm ak seeni jikko ak seen dund social bi sax day daal di nekk loo xam ne lépp dafay mën a groupé
te duñ ci sonn di ci dem ku nekk dem ko jëli fa taxale la ca des dafay jekki-jekki rek kolewul boppam. wante kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay jàng ñi ngi leen di dénk bu baax ngeen di gëstu bu baax di gëstu ci seen jàng di nafar fexe ba ngeen di ko defal seen bopp téye seen bopp ci wàll boobu fexe ba tamit di créer dara moo xam wàllu xam scientifique la ci seen bopp ak seen xalaat. nit pour mu am dara mooy lii génne ci boppam mooy résultat lépp loo mën a xam ak foo ko mën a xame bu fekkee da nga koy jële rek di ko répété boobu doo am résultat te bu boobaa mën na nekk desu ko tuddee bañ a xam-xam waaye bu xam-xam boo xam ne yow dana jafe lool nga am résultat moo tax bari na ñu tudde borom seen xam-xam mais boo xoolee amuñu résultat xam-xam ba dañ ko jëlalul seen bopp dañ koo jëli feneen rek di ko répété loolu yéen bu leen ci bokk yéen xale yi bu leen bokk it ci ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk ay super ci wàllu xam-xam maanaam koo xam ne rek da ngay bëgg a nekk foo ñu la tudd ñu ne ah kooku vedette la ci xam-xam nga xam loolu tax a jóg bu leen dugg ci loolu bu leen nangoo sax xam-xam léeg-léeg damay dégg ñun taxaw ne ñun borom xam-xam yi da ngay sax tiit ñun borom xam-xam yàlla sax dafa doon wax malaaka yi ndax xam ngeen lii bi muy laaj aadama ñu ne ko xamuñu ko lu dul loolu xamal te mën naa am sax xamoon nañ fi mu jëm wala xamaloon nga leen ko waaye nag nit bu demee ba tudde boppam borom xam yow da ngay tiit da ngay xam ne kooku xamul sax lan mooy xam moo tax yéen bu leen bokk ci ñooñu nga xam ne loolu la ñuy dam loolu la ñuy bokk yéen fexe leen wax wu ne ngeen bokk ci génération bi nga xam ne dañuy gëstu di xóotal ci seen gëstu di jàng am seen liberté ci seen gëstu ci nag teg ko ci ay normes yoo xam ne yu wér la yoo xam ne yu scientifique la comme ni ko doon junte léegi damay wax ne boo dee waaraate sax sàll sa foofu mooy base bi Ibnu Abbas Abu Hurayra amul problème wante lan la lu bari bu fekkee da nga ko jaaree foofu rek ki nga ko jox da koy jël rek mu jaare waaye yéen bu ngeen di waaraate ak bu ngeen di waxanteeg tudd ko sax waaraate mais bu ngeen di jàngale ci diine te di ko tudde waaraate léeg-léeg yéen def leen ko ci scientifique bu ngeen di wax da ngeen di jàpp ne nit ngeen di waxal bu ngeen di jàpp ne da ngeen di sol nit loolu bu ngeen ko defee bañ a topp ci lii laa fi fekkoon rek ah lii de moom la loolu lañ ma ko firé loolu lii lañ ma ko waxe woon bu ma ci doolee dara boobu sax damay wedd wala dutuma sax nekk léegi soo ko dee am rek nga ne dutuma nekk taalibe loolu mooy topp nit rek jéego ak jéego bu si xoolee nga xool bu sëggee nga sëgg bu téenee nga téere waaye nag loolu it bu ko defee bu am xeer dalee ci bëtam ba mu gumba it gumbaan yooyu tam fexee la gumba rek parce que bu boobaa comme da ngaa toppee ci moom noonu waroo arrêté fenn loolu yéen bu leen dugg ci loolu yéen xale yi am ngeen chance ñii fi nekk ñëpp jàng nañu bu baax waaye li ñu daj ak chance bi ngeen am amuñu ko woon ci jamono bi lu bari yomb na waaye tamit ni mu demee nii ba ngeen egg fii ndax xam ngeen bu baax teq-teq yi nga xam ne moom lañ doon wax jàng kotu langue arabe nga xam ne man damay wax ne ñun jànguñu arabe
jànguñu français jànguñu beneen anglais wala chinois wala dara ñun bii ñu def exposition bi ñun sax lañu ci jaaxle parce que nit ku nekk gis na ci mu am ay liggéey ay métiers yoo xam ne dañ leen di naw te ñun seetlu wuñu woon sax loolu wala boobu lañ ci pare kon dañu bëgg fii ku fi génne nga nekk koo xam ne dañ naan ñu Cheikh Ahmadou Bamba la génne te loolu mérite na ko Cheikh Ahmadou Bamba la ñun ñoo waxoon ne tur wi dafa walaabal dafa war a génn ndax pour ñun moo gën a walaabal turu Azhar parce que Azhar Faatimi yoonu yow ñoo amoon problème ak Wahhabi yoon yi carrière ko rek mu nekk daara moderne kon ñun du ñu fexe ba sëñ Touba nag dafa liggéeyal boppam du faj mer tax foofu carrière yi dafa jóg ngir loolu muy wax nga xam ne dafa waroon jóg bu ko defee loolu yéen ngeen xam ne am ngeen chance boobu nag bu ngeen ko amee da ngeen ko war a téye bu baax ja góorgóorlu am pas-pas liggéey jéem a ëllëg si biir ngeen mën a yor àddina bi yépp ci yoreen bu sell boo xam ne bu leen dugg ci lenn lu ngeen war a dugg nag bu leen ci dugg jàng leen yem ci njàng ak yem ci seen i waajur yem ci seen fa ngeen war a yem bu ngeen ko defee rek da ngeen réussir ci gaaw kon ñu ngi leen gërëm Cheikh ak daayira Ansaaru-Din salaamaaleykum. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 dee leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.